Lat Sukaabe Ngoone Jéey ak doomi baayam yooyu di Lat Kodd ak Biram Kodd ñu xare ca xuusee ca mbutti Lat Sukaabe Ngoone Jéey Fatima Ale ray leen nekk teeñ. bokk yi xam ngeen Lat Sukaabe nag baayam teeñ ci Yaasin Ndemam Nuuji Saala bëggul woon Lat Sukaabe wutu ko ginnaawam ba tax na loolu ci ak dundam moom dem na ci ab sëriñ xoolloo ko ne ko dama bëggoon nga xoolal ma man bu ma fi jógee kan moo may wutu ci teeñ gii ma doon ci Bawol ci Làmbaay. sëriñ ba ne ko dinaa ko xool ci ëllëg sa ba mu ñëwaatee sëriñ bi ne ko xool naa waaye gis naa lenn nga war a def dangaa war a jël am xar rendi ko ñu defar ko togg cere def bagaan gu mag jël xar mi noonu dara bañ cee jógee bopp baag lépp ñu dugal ko ci bagaan gi. boo fexee ba ñoom sa njaboot gi nga xam ni yow rek yaa leen jur lekk ko képp ku ci lekk bopp xarma na nga xam ni moom mooy doon sa ndono moom moo lay wutu ci teeñ bi loolu amee teeñ ci Yaasin defar lu xar mi waaye woo Lat Kodd ak Biram Kodd ak Lat Sukaabe ne leen liggéeykat dafa am ca tool ya te lu mën a xew faaw ngeen dem tool bu subaa ngir bëgg ñoom ñett rekk ñu daje fa kenn bañ leen a rax. wax na ni sax ñooñu doon nañ gàntal ndax lu ne jéem nañ ko ngir bañ a dem ca tool ya waaye bi loolu amee nga xam ni mënta ñàkk ci lañ ne ko waa bàyyi ñin bu subaa dinañ dem tool. Lat Sukaabe Ngoone Jéey wax na ne moom mu xëyee suba teel la demoon ca tool ba ndax ku nangu loon baayam la waaye baayam jubuwu ko woon cofeel googu ñuy wax ci diggante baay ak doom moom damel teeñ bii Lat Sukaabe amu ko woon ci baayam. wax na ne bi ñu demee ne ci liggéey bi Lat Sukaabe teel naa dem ne ci liggéey bi ñoom toog nañu ba mu naaj ñu doog a ñëw te bi ñu ñëwee liggéey tuuti ñu indi xéewal googu may wax muy bagaanu cere googu nga xam ne dañoo jël xar mi rek def ko ci digg bi def ci bobbeeg lépp nekk ci. wax na ne Lat Sukaabe dafa nekkoon ci kaw garab gi di liggéey doomi baay mi ne ko yow mën ngaa tàyyee wàcc bu nu paree daan xéewalul desalal la ci li nga xam ni moo ci sa wàll. Lat Sukaabe xam na ne loolu jaaduwut waaye mu nekk ci loolu ngir jëfe ndigal bi mu nekkee ci loolu ñoom lekk nañ li ëppoon solo ci xar mi lépp lekk nañ ko ba lan fa bàyyi rek mooy bopp xar ma. bokk yi Lat Sukaabe Ngoone Jéey bi mu wàccee fekkut ca ndable dara lu dul cere ak bopp xar moomu ci la Lat Sukaabe jëlee bopp xar mi daal di koy xéewloo bi baayam ñëwee bi mu gisee ni Lat Sukaabe moo lekk bopp xar mi wax na ni keroog xamul lan la yendoo nga xam ni baayam sax doon na jéemaat dem ci sëriñ bi ngir bëgg a rey Lat Sukaabe ngir wuutu gi mu ko nar a wuutu